أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله الذي رفع من شأن العلماء العاملين فقال في كتاب المبين: قل هل يستويان الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الحق واليقين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صادق الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس اتقوا الله وتعلموا من العلم ما تعرفون به ربكم ويستقيم به دينكم وتستنير به قلوبكم وتصلح به دنياكم وأخرتكم، لأن العلم نور يخرج من الظلمات وتزول به الشبهات وتستقيم به الأعمال، فإن العلم بلا علم دلال وبال. بكو جلدي بكو طالبي ginnaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala ñu ngi julli ci yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi tey sunu mawdu dañ ko fas yéene jëmale ci talabul ilm, mooy sàkku xam-xam. talabul ilm kat faridatun ala kulli muslim wa muslima. sàkku xam-xam farata la ci julli bu góor ak julli bu jigéen. incha allahu taala sunu waxtaan tey foofu nañ ko fas yéene jëmale. mbokk yi kon point bu njëkk bi mooy ana ban daraja la diina jox xam-xam ak ban wàccuwaay la jullit bi war a jox xam-xam, ak kan mooy cheikhu taalim, ak kan mooy cheikhu tarbiya, ak kan mooy cheikhu tarxiya. point yooyu incha allahu taala fas yéene nañ koo leeral ci biir mawduu bi. kon tomb bu njëkk bi awalan, ban daraja la diina jox xam-xam. mbokk yi xam-xam darajaam dafa rëy lool fa suñu borom subhanahu wa taala. laay ji suñu borom di wax ne: allahu alladi xalaqa sab'a samawati wal ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna allaha ala kulli shayin qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shayin ilma. imam Ghazali nee na laay jooji li nekk diggante asamaan ak suuf, li yàlla bind lépp, li mu sàkk lépp, li ko waral mooy bëgg doomu aadama am xam-xam ba mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala. beneen laaya ji mooy wa ma xalaqtu jinna wal insa illa li ya'buduni. suñu borom dafa sàkk nit ak jinne, seen mission ci àddina mooy ibaada. kon suñu borom day tegtale diggante xam ak jëf. mbokk yi nañ bàyyi xel ne xam-xam mooy li gën ci loo xam ne nit ki dana ko sàkku àddina ak alaaxiraam. ndax kat bu ñu seetloo dañu gis ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala mës a wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dollikul ci dara ci lu dul ci xam-xam. wa qul rabbi zidni ilman. saa su ne na ngay dolliku ci xam-xam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi kon xam-xam darajaam màgg na lool fa suñu borom subhanahu wa taala. mbokk yi bokkaan na ci lii firnde la suñu borom jox na daraja xam-xam mooy suñu borom bi muy seere wax daaniyaam gi ak màggam gi ak kennam gi daf ne: shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. kon suñu borom ak kattanam ak darajaam boppam la ko seedeel, teg ci malaayka yi ak borom xam-xam yi. kon loolu li muy tegtale borom xam-xam lu màgg la fa suñu borom subhanahu wa taala. yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. suñu borom nee na gaa yi ma gëm dima jaamu di ma sellal ak borom xam-xam yi màgg yi di jëme si xam-xam dinaa yëkkati seen daraja yóbbu ko fa kawe kawe kawe. kon nekkate borom xam-xam lu am daraja la fa suñu borom subhanahu wa taala. mbokk yi buñ delluwaatee tuuti ci alquranu karim dañuy gis ne suñu borom dafa posé question di laaj wax ne: hal yastawiyaani alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna. ndax ñaam xam-xam ak ñu xamul ndax dana yemb mukk? wallahi déedéet. ndax kenn ku nekk xam na ne ñi xam ak ñu xamul duñ ma sa yemb ilaa yawmi diini. tey it bu ñu seetloo dañuy gis ne àdduna lépp lu fi defaru ñi am xam-xam ñoo ko defar, wa hakaza lépp lu fi yàqu nit ñi réer ñàkk xam ñoo ko yàq. imam Ghazali radiyallahu anhu danaa wax ne su fekkoon ne nit ñi réer noppi nañu tëj seen gémmiñ kon àdduna dara du fi wute, dara du fi yàqooti. ndax ak wute goo gis ci àddina ak yàqute ak réer ko fi indi. tey suñu borom teraanga gi gën a màgg gim defal doomu aadama xam-xam ci la bokk. ndax lan? inna akramakum inda allahi atqakum. ki gën a tedd ci mbindeef yi mooy kan? ki gën a ragal yàlla. teraanga jooju nag di ragal yàlla desu ko am ci lu dul ci xam-xam. innama yaxsha allahu min ibadihi ulama. taqwa dëgg-dëgg li koy maye mooy xam-xam.
ndax nit ak bàyyi ma seen différence mooy lan mooy xam-xam ak xel ndax ñun dañuy lekk di naan di nelaw di yow di sawar di tayal di feebar di tane bàyyi ma tamit di lekk di naan di nelaw di yow di sawar di tayal di feebar di tane kon lan mooy différence bi xel te xel moom boo xamul mënoo am xam-xam mbokk yi boo xoolee alquranu karim discrimination bi yàlla njëkk a def ci nit am xam-xam wala ñu amul xam-xam am xam-xam bokk na ci ba muy wàccee yonent yàlla aadama alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf inni jaa'ilun fi l ardi xalifa malaayika yi àddu ne ko ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama aadama al asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al malaa'ika fa qala anbi'uni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqin kon xam-xam ci la suñu borom welam loo malaayika yi kon xam-xam darajaam ak màggaayam mënee si koo xam ndax yoon wi gën a wóor ci ku jóg jëm ci yàlla mooy yoonu xam-xam xamee suñu waneen yoon wu ñu di jaar ba àgg ci yàlla ci lu dul ci xam-xam ndax xam-xam moo tax yàlla yonent yi wàccee téere yi li feeñ nag xam-xam mi ngi ci kaw suuf nit ñi ci ak njub rek ci la ñuy nekk waaye nag bu ñu demee ba jaayili bëgg a jiite àddina wala nit ñi xam ba noppi topp seen bakkan bëgg a jiite àddina kon àddina day daal di tàmbalee bëgg a yàqu mbokk yi jëlee nañ ci xadis boo xam ne Ibnu Umar radiyallahu anhu moo ko nettali mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne inna allaha laa yaqbidu al ulama intisaan yantasiu min annas walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama mu ne suñu borom kat dana fi jëlee xam-xam ci kaw suuf waaye nag bu fi jëlee xam-xam borom xam-xam yi la fi jëlee bi maanaa du fekk ku am xam-xam muy rocc xam-xam ba bi maanaa dañuy dem ba kenn ku amati xam-xam dootul desandi ci kaw suuf jëlee nañ ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo ñu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne man yuridullahu xayran yufaqihu fi diini wa yulihimu rushd képp koo xam ne yàlla na mën a ci yow ak njub dana la déggloo diine dana la yenk ak njub yàlla na ko yàlla defal mbokk yi yonent yàlla Suleymaan suñu borom subhanahu wa taala da ko tànnaloo ci ñett yi muy xam-xam ak alal ak nguur mu jéggi yëpp tànn xam-xam kese bàyyee ji des waaye nag bu ko juróon yàlla may ko xam-xam may ko alal may ko nguur kon képp ku bëgg alal yaakaar naa ne yoonu xam-xam moo ci gën a gaaw baa ngay mbëkk gaal yi mbokk yi ngëneelu xam-xam lu màgg la fa suñu borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yastaghfiru lil aalimi maa fi samawati wal ardi nee na nit ki buy sàkku xam-xam lépp lu nekk ci kaw suuf da koy jéggulu yàlla subhanahu wa taala ba ci jën yi nekk bi géej gi dañuy fële di sàbbaal yàlla di jéggulu yàlla ñuy sàkku xam-xam kon sàkku xam-xam ñëpp ko war a yittewoo ba ci malaayika yi dañuy tàllal seeni laaf di jéggulu yàlla ñuy sàkku xam-xam moo tax Cheikhul Xadim nee na wala tujaalis gayra man bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad nee na bu fréquenté kenn koo xam ne du la dolli xam-xam wala diine wala xel mu rafet waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diine yakunu fasbira Sëriñ Tuubaa nee na rawante gi gën ci rawante yi course bi gën ci course yi ci xam-xam képp la nekk pas ay oto ki immeuble am na xadis boo xam ne inna al fadla al aalimi ala al aabidi tafadduli ala adna rajuli min ummati mu ne ni boroom xam-xam gëne waa ji jaamu yàlla te amul xam-xam mooy man yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ma gën a ki gën a yées ci sama xeet wi allahu akbar am na xadis bu wax ne ala adullukum ala asafil ahlil janna ndax du ma leen tegtal ci ñi gën a tedd ci àjjana ñu ne ko balaa yaa rasulullah mu ne leen hum ulamaawu ummati mu ne leen ñooñu ñooy boroom xam-xam yi sama xeet wi mu waxaat ci benn xadis wax ne nasratu ila al aalimi ahabu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha mu ne nga xool boroom xam-xam bu jege xam-xamam moo gën a màgg fuuf jaamu yàlla at goo xam ne da nga ko dëkk woor ak a naafila kon sàkku xam-xam kon ñëpp la war ndax kat talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam farata la ci julli bu góor bi ak julli bu jigéen bi mbokk yi sàkku xam-xam farata la ci julli bu góor ak bu jigéen Seexul Xadim leeral na ko ci téere bu ñuy wax Tazawudu Sixaar nee na yaa yasbiyaanu laa tastaxilu an il huda yéen gone yi bu leen di soxla woo lu dul ak njub wa bil ulumi istaxilu na ngeen yittewoo xam-xam fastaxilu bil xifsi wa tilaawa na ngeen fexe ba yittewoo di mokkal ak di jàng li ngeen di mokkal wajtanibu majaalis as-saxaawa na ngeen moytandiku jataayu texee di ndax du ngeen fi dali ko dara ci loo xam ne lu neex yàlla la na ngeen di toog ci barab yu tëdd yi di fi dali ko aw yiw aw xam-xam yaa yasbiyaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu fekkee ne ragal ngeen di def son ëllëg muy gàcca na ngeen jiital xam ci jëf delluwaat ne xale bi jullit bi nga xam ne daa jóg jëm ci borom tabaaraka wa taala innaka kaadixun ila rabbika kadaxan wa mulaaqi ndax nit ñëpp ñu ngi dox te suñu borom nañ jëm dañuy daje ak suñu borom kat
ndax kat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla nañ jóge fa la ñu delluwaat da nga ci dellu ki nii delluwaat ci nii rek wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma bi ilmin naasika nee na bul bàyyi mukk ci sàkku xam-xam ci benn bis bu nekk na nga fexe ba am dars bu bees comme ni ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi wa qul rabbi zidni ilma na nga fexe ba di dolli koo xam-xam saa su ne kon Seex Xadim noonu ñii la soññee ci kuy sàkku xam-xam mu ne xam-xam nag ak jëfe ko mu ne al ilmu wal amal jawharaani mu ne xam-xam ak jëf mi ngi mel na ñaari wuus ñaari gànjar yu seer yoo xam ne boo ko jaayoon milliard la nga xam ne loo ci bëgg rek man nga ko caa jënd ci yiwu àddina ak yiwu alaxira fii tilkiya daarayni yajlubaani kuy julit bi lu mu gàtt-gàtt war naa sàkku xam-xam ba xam ay farataam ndax kat suñu borom daf ñëw digal tere ñëw te doomu aadama mënta wattani ko tere yi di jëf li ko suñu borom digal te fekkul mu xam ko kon fokk mu jàng ba xam li yàlla tere ak lu mu digle jàng xam-xamu sariya ak xam-xamu tawxid xam-xamu sariya moo lay jàngal nooy jàppoo nooy laabe nooy sangu farata nooy jullee nooy nattee asaka tawxid moo lay jàngal la ñu war a fas suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala ak la ñu war a fas lan moo jaadu ci suñu borom subhanahu wa taala ak la moo jaadu ci suñu borom la moo yelle ci suñu borom ak la moo yellul ci suñu borom loolu lépp bu jàngul doo xam suñu borom foo koy classé ba di ko jaam mbokk yi xam-xam nag dafa daal di seetlu ko ci ñaari xaaj al ilmu inda al ulama yanqasimu li zahirin wa batinin sirran kutim mooy xam-xamu zahir ak xam-xamu batin fa awalu bismi tafaquin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i xam-xam bu njëkk bi mooy zahir bi te mooy li la sariya di jàngal bu ñaareel bi mooy batin bi mooy tasawuf suma taqdimul fata al fiqa ala tasawufin wujubuhu qaddin jala julli bi nag li mu war a njëkk a jiital mooy xam-xamu fiq nooy jaamu yàlla nooy laabe nooy jullee nooy wooree nooy nattee asaka ndax yooyu ñooy doomi diine boo noppee nag nga doo caa tegaat beneen ba te mooy fa man li ixlaali awalin tama halaka fi dunia bi xukmi ulama képp koo xam ne sàggane na bu njëkk ba di sariya dana alaku fii ci àddina ci attay boroom xam-xam yi ndax sariya boo julliwul am na lu la ca war boo wóorul am na lu la ca war boo netu asaka am na lu la ca war sariya moom ca saasa lay daal di seet daan ya nga xam ne moom la ca war a teg ñu teg la ko fii ci àddina nga di ci teg sa bët wa man yakun bi saani zali ixlaali yaliku gadan bi xukmi zil jalaali koo xam ne nag sariya képp la jël bàyyi tasawuf fële faalewu ko mooy suñu borom subhanahu wa taala di wax ne wa zaru zahiri li suma baatinawu na ngeen bàyyi li feeñ di bakkaar yi ne fang ak li nëbbu ci bakkaar yi ba kenn du ko gis li feeñ di bakkaar yi moom la sariya di gis ba mën koo atte li nëbbu ci bakkaar yi moom la tasawuf di lijjanti kooku sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala yoonu sariya nekku ca mooy sariya gis na la ngay julli di woor di nat asaka di aj màkka di jàng alxuraan karim ci kaw ñëpp di dégg ndekete biir ga rëy la feese iñaan la feese nisal la feese ak naafiq la feese xeem ni ngi la feese ak yéem say jëf yéem sa bopp kooku moom sariya mën na ko dara ëllëg lay alaku ndax fii ci àddina amuñu àtte immaa nag wa man li fiqi wa tasawufin jama fa huwa alladi xaqan lahu an yutaba mooy képp ku boole sariya ak tasawuf di jaamu yàlla di ko sellal kooku mooy ki nga xam ne mooy yooyu ñu topp ko mbokk yi sëriñ nag ñetti xeet la as sayxu taalim wa sayxu tarbiya wa sayxu tarxiya sayxu taalim mooy sëriñ boo xam ne day jàngalee as sayxu taalim boobu nag dafa am ñetti sàtt yoo xam ne mënta ñàkk ci moom bu njëkk bi mooy dafay am xam-xam bu leer naññi bu tego ji alal kitaabi wa sunna tego ji téereb yàlla bi ak sunnat Mustafa alayhi salaatu wasalaam ñaaree ba na am làmmiñ wu leer naññi nga xam ne lépp loo xam ne wax na la ko doo ko nattable ñettee ba na am xel mu ñëw bale ko maana gu toll ne lépp loo xam ne xamu ko boo ko laajee mu ne la xawmu ko te bu xamee ko xam tegtal ko xam mbokk yi sëriñ bi d'abord moo njëkk a jafe ndax boo doon wër suñu réew mi nit ku mokkal ñetti junni xadis doo am ñu bari te sayxu taalim mooy koo xam ne day xam téereb yàlla bi ak sunna Mustafa alayhi salaatu wasalaam xam ulumul quran xam ilmul xadis kon première bi d'abord moo njëkk a jafe jamono ji nag mënoo laaj benn sëriñ masalan te du la tontu te imam Malik moo rawanti nit ñi imam Shafii laaj na ko juróom-ñaar fukki masalan mu ne xaw ma ko imam Ghazali nee na sëriñ si njëkk sa lañ amoon yaqin buñ tiimee géej gi mu ne leen buñ leen laajee ndax lii lan la ñu ne yaakaar naa ne géej laa tiim ñun nag lañ amagul yaqin xamuñu dara loolu la ñuy jël di ca wax di ca débat suba ak ngoon di ca tontu loolu nag bokkul ci mandargay sayxu taalim mbokk yi ñu ngi tuub bu baax xam naa ñu yeggale waat rek waxtaan yi daanaka noonu julli moo tax waxtu yi moo tax ñu ngi jéem a baax ci distance bi am yàggaay dëgg bi day fekk ñu jàpp am na ñuy def moo tax ñu ko defee dañuy wakkaal rek nekkaat ci
ñu ngi tudd bu baax a baax mel ne la ñuy yeggal sax la ñuy mottali rek àggale rek incha allah. mbokk yi mi ngi toppaat mooy sayku tarbiya muy lu jafe lool ci jamono ji bari waa na kuy tarbiya boo ko nattee ci li Sëriñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan doo ko ci gis ndax Sëriñ Tuubaa dane ak sayku tarbiya mandargaam bi su njëkk mooy dafay xam nufuus yi bakkan yëpp lay xam seeni mbir xam seen zahir ak seen baatin ñaare ba mu xam bindeef yi seenu soppeeku ak seenu aada ak attay sariya yi ñetteel ba mu xam feebar yu jóge feneen di ñëw bu ñëwee na lay def fexe ba gàllankoor ko ba du dal ñi mu yar loolu kat boo ko doon wut jamono ji ni ngay am du bari. ñetteelu sëriñ bi nag moom mooy as sayxu tarxiya sayxu tarxiya nag moom gis gi nga koy gis képp daf lay dolli ak sawar ci sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala di ko jaamu guddi yi ak bëccëg yi xam ngeen ne nit ni ko yàlla bindee ni mu ko sàkke léegi-léegi mu sawar léegi-léegi mu tayel léegi-léegi mu sawar lool ci jàng alquran karim di julli di sikkat di woor di naafila léegi-léegi mu tayel sufiyanke yi nag loolu bu leen masaan daan dal dañuy dem ci ki leen sëriñ daan junji ki leen joxoñoon nit yàlla boobu muy Muhammad ibn Waasi'a ku ci masaan tayel ci jàng alquran ci sikkar ci naafila ci woor da ngay dem xooli Muhammad ibn Waasi'a moomu buñ ko masaan gisee ke saasa dañuy mel ne batari bu ñuy sarse waat sawar lool ci jaamu yàlla yi waaye ba tey bokkaan na ci mandarga yi sayxu tarxiya mooy xitaabateeg moom booy xitaabateeg moom day yëkkati sa xaal nga gën a am yëg-yëg sa borom subhanahu wa taala bokkaan na ci mandarga yi mooy booy jaxasoo ak moom dafa lay dolli ak leer ci sa borom ñett ñii la sëriñ bi wax ne ñooy sëriñ si jamono ji nag mboolem ñiy woote ak sëriñ parce que yii duñ ci jël benn parce que fokk dañu nekk sayxu taalim wala mu ngi nekk sayxu tarxiya wala ñu nekk sayxu tarbiya waaye nag lépp ci lañ gis ci jamono ji am na ñoo xam ne nee nañ ay sëriñ lañu te amuñu benn poste ci poste yi il faut kon ñu jël benn poste ci poste yi ndax ñii la sëriñ bi dafa ne wax ne ñooy sëriñ si benn da ngay nekk sayxu taalim di jàngale wala nga nekk sayxu tarxiya di yare wala nga nekk sayxu tarxiya di yeggale il faut kon nga jël ci benn ci poste yi ci ñett yi ñoo xam ne ab sëriñ nga xam nga ku dul defar oto kenn mënu koo tuddee mécanicien bi mais bu ko mënee ku dul tabax kenn du ko tuddee maçon bi mais bu mënee tabax kenn du ko woowee kon il faut poste yi nga yëg benn ñii la sëriñ bi dafa ne wax ne ñooy sëriñ si pas ñii dajale alal yi dajale mbooloo yi ak di jaxasoog buuri àdduna yi ba duñ tala jàngale duñ tala tabax daara duñ tala yar duñ tala bay àgg ji sax bu ñamee taalibu faatu duñ ko tala jullee dañuy yeble ngir topp politiciens yi ak buuri àdduna yi mbokk yi lii lu ko fi jar mbokk yi kon képp koo xam ne ab jullit nga war ngaa yittewoo xam-xam ci waxtu wu ne ndax kat dañu toll jamono joo xam ne jamono ji doy waar la jamono joo xam ne képp ku jàngul xamul réer xalset naa dugal boppam ci jéey joo xam ne du xam fu mu ko waxee ji ëllëg li warat di wax naan ku dugal sa bopp ci mbopp mbaam yéey la mbokk yi Sëriñ Tuubaa ak ñun toll ci diine lislaam ak lim taalif ci téere xam-xam ak circonstances yi métti mu ko doon taalifee ana lu ko waral bëgg ndawi réewam am xam-xam bëgg ndawi réewam njub sax ci ak mbaax ak ci jaamu yàlla am culture yoo xam ne duñ ko jéggaani fenn ndax yàq-yàqu addina lu ko waral ak jikko yu ñaaw yi tubaab bi képp ñoo ko waral ndax dañoo gis ne tubaab bi dañoo muus ba seeni saxaaba seeni culture maam lañuy jël di ko jàngale ci école yi boole kook suñu njiitim réew di ko jéggaani ci yeneen réew di ko importé di ko indi suñu réew ndawi réew mi di ko jàng te mboolem école yooyu amuñu benn saxaaba boo xam ne culture yoonu Sëriñ Tuubaa lañ fay jàngale wala culture Seydi El Hadji Malick Sy te ñoom seen culture mooy l'islam amuñu benn école benn matière boo xam ne dañ fay jàngale culture Sëriñ Tuubaa wala Seydi El Hadji Malick Sy ndax kat bu ñu tollee jamono joo xam ne mboolem gazamaan yëpp muy ay crise moo xam iqtisaadiya la wala gidaaya wala alamiya crise boo xam ne économique la wala élémentaire wala mondial waaye gazamaan yëpp xasmu xuluqiya moo ci gën a doy waar te mooy crise morale ay valeurs yu bëri manqué jikko yi doy waar jamono ji yéeme léegi nag solution bi mooy nañu jàngal culture mag ñi baax ñi nga xam ne ay champion lañ ci l'islam doon idole yoo xam ne ku leen roy doo réer ndax ñoom ni yàlla bëggoon ku ni mel noonu lañ meloon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ku ni mel noonu lañ meloon di ko fàttali ndayu jamono di ko jàngale ci école yi lu am solo lay doon tey mboolem élèves yi jàng ci école yooyu nga xam ne culture maami tubaab yi nañ fay jàngale élèves yooyu seeni parents di leen fayal xaalis bu bëree bare te mboolem parents yooyu koo ci laajoon mu ne la murid laa wala tiyaan laa wala xaadir laa wala laayeen laa wala ñeseen laa te ñu néew ñoo yóbbu seeni doom ci daari alquranu karim ñu dafa jànge te lu ëpp ci ñooñu lañ diggaale ak sëriñu daara ba ci ak pay duñ ko matale te buñ fayee tey ëllëg duñ fay allahu akbar mbokk yi ana li fu mu tege mbokk yi xam naa kon foofu yi nañu daal di wàccee suñu kaddu
mel na ne jël nañ temps bu bëree bëri ñu ngi koy tudd bu baax xam naa ne dañu jublu woon rek yaatal mawdu bi te mooy doomu aadama bi jullit bi na lay def ba sàkku xam-xam ndax sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit muy jullit bu góor ak jullit bu jigéen kon rawatina si jamono ji nga xam ne dafa yàqu dañoo toll jamono joo xam ne képp koo xam ne yittewoo xam-xam nga xam ne amoo xam-xam da nga riir topp jaahil yi danañ la sànq kon loolu yi nañ jubloo woon a leeral ci mawdu bi kon xam naa kon foofu yi nañu wàcc suñu kàddu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mooy ñu dégg ak topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jéggal ñu suñuy bakkaar xiir ñu ci sàkk xam-xam xiir ñu ci jëfe ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu